asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñi seetaan seen télévision RTS ñu ngi leen di nuyu di leen sant fas yéene séddax yéen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nag dina desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi asamaan bi nag dina leer bu baax a baax nañ xool suñu naataal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina leer bu baax a baax wante nañ am ay niir yi nga xamante ne nañ wàlli si bët saalum réew mi ak yenn niir tamit mun nañ ko xaarandi si bët gànnaar réew mi loolu mooy waral si wàllu prévision tey si guddi nañ gis ni que asamaan bi dina seet bu baax a baax température yi nag maanaam tàngaay guddi gi moom dina wàññeeku bu baax si yenn gox yi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu mbuur foofu ñu fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Linguère suñu xoolee bu baax suñ ko méngalee ak li ñu amoon démb nañ gis ni que température yi wàññeeku na bu baax a baax wante tàngaay bi fu muy gën a desen nii mooy si goxaan yi nekk wetu Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn ñaar fukki degré ñu ngi koy xaarandi tamit si gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda ñaar fukki degré ak benn diggante Kédougou dem ba Bakel ñaar fukki degré ak ñaar si Matam su ñu demee ba Dakar nañ gis ni que tamit tàngaay guddi bi dina wàññeeku ni ñu xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar suba nag si ngoon si nañ gis ni que tàngaay bi moom dina desandi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi foofu nañ gis ni que toujours tàngaay bi ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee mu ngi ëpp ba léegi di ñuy andil tàngaay bi suñu xoolee diggante Bakel Matam dem ba Linguère foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarandi diggante Diourbel Louga Thiès dem ba Ndar suñu demee tamit Podor foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn loolu mooy waral ni que zone boobu tàngaay bi moom dina desandi bu baax a baax su wetu tefes bi Dakar moom am nañ ngelaw bi nga xamante ne dina ëppee géej ngelaw boobu nag dina tax tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñett suñu demee si Saalum bi diggante Kaolack ba Fatick foofu nañ gis ni que foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent wante si bët Saalum réew mi foofu tamit tàngaay bi dina fa desandi wante tàngaay boobu du tar ba mel ni tàngaay bi ñuy xaarandi si bët gànnaar réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñett ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Tambacounda kon mbokk yi si tënk tàngaay bi dina des ba léegi ñu ngi koy xaarandi si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi foofu ngelaw bi nga xamante ne ñuy wax harmattan bi mu ngi ëpp ba léegi dante température yi bi yu gën a mag yi ñu ngi koy xaarandi diggante Saint-Louis Louga Diourbel dem ba Podor foofu ñu fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox dig jaajee ba suba